Fass Mbao muy màggalug Cheikh Mouhamadul Moustapha fii ci kër Cheikh Moustapha Ndiaye Al Karim moom Sëñ Ahmadul Muxtaar moom Cheikh Ahmadul Moustapha moom xarit waaye tey nag ci ajjuma ji njabootu Serigne Touba gi nga xam ni diggante Serigne Touba ak Sëñ Darou Xasan waaye diggante Serigne Touba itam ak Sëñ Mut Jigal mi nga xam ni mooy maam waaye diggante Sëñ Xalil mu baax mi ak Cheikh Moustapha Sëñ Moustapha Ndiaye mii nga xam ni tey moo woote am cofeel gu rëy boo xam ndax moom mi at mu jot Sëñ Xalil dana def yitte Sëñ Xalil mu ñëw waaye Sëñ Xalil itam ëmbal ko Cheikh Moustapha mu ñëw ànd ak ñenn ci njaboot ci talibe yi waaye ànd ak doomi boppam muy Cheikh Abdoul Ahad moom Serigne Fallou moom Serigne Daam Atta moom Cheikh Ibrahima moom Xadim ñu ñaan maamam ju tëdd jooju fi jóge bu yàggul sunu borom dotti leer ak xéewal ci moom ndax maamam jooju bokk na ci royuwaay yi ci yoonu murid ndax boo demee maqaama xool lam fa naal da ngay xam ni ci sët yi Sëñ Tuubaa di tiitaroo ci la ko waaye mu ànd itam ak Serigne Modou Mbaye mi toog di sëtu Sëñ Maxtaar Mbaye Kayre waaye ànd itam ak Serigne Khadim Mbaye rakkam ju baax ji xam ni ñoom Cheikh Abdoulaye Mbaye Kayre mi nga xam ni mooy seen waajur ñu fayee ko nag Cheikh Abdoulaye Mbacké ñu ànd ak seen Xalil biñ ñëwee itam ñu fekk fi sëñ Jili Njaay mu baax mi toog di sëtu Sëñ Darou Assane di mbokkum Cheikh Moustapha waaye muy xaritam di wëllëreem di léppam nga xam ne fu Cheikh Moustapha nekk lu mën a woote rek boo gëstoo daal gis lu mu nekk rek da ci ànd ak moom ba lépp jeex sëñ Jili doog a def ndax dafay xaritam day wéttalam Pape tam mu ngi ci délégation bi moom itam ci njabootu sëriñ bi la bokk ñu ñëw fekk fi sëñ Maxtaar mii nga xam ni moom itam soppe yonent bi taalibe bi sëriñ Tuuba moom it di kenn sëñ Moustapha Ndiaye ak sëriñ bi jëm Ndar ndax Cheikh Abdou Mbacké mi nga xam ni tey moo toog toogaayu Serigne Cheikh suba Ndar la jëm bu fa jógee itam jëm Waalo waaye Cheikh Abdou moom nga xam ni tey mooy xalifa baayam bu baax boobu di Serigne Cheikh saa suy jóg liggéey bi lépp da koy teg ci loxol Sëñ Xalil génnam gu njëkk boo xam ni gannaaw bi fi Serigne Cheikh jógee te Cheikh Abdou jëm si woon Ndakaaru lépp Sëñ Xalil la ko doon ko fi ne ni Ndar la jëm ngir waajal wàccaayu ñëw Serigne Cheikh mu ni kon balaa dem na jaar ci Cheikh Moustapha ndokkeel ko saafonteeg moom ñaanal ko itam ci bis bi ndax bis bii maamam ju baax ja Cheikh Mouhamadoul Moustapha la ko def moo waral mu ni fii lay jaar saafonteeg sëriñ bu fi jógee nag daal di continuer Ndar dem ca taxawaay ba nga xam ni magam ju baax jooju moo fër waaye Sëñ Xalil wax ni ma Cheikh Moustapha de dafay jëm ju baax di am taalibe waaye bëgg Sëriñ Tuuba ba noppi itam jeex ci Cheikh Moustapha ndax Cheikh Moustapha moom boo ko bëggee nax Cheikh Moustapha rek ngay tudd day wax ci jëmmi boppam ni cëru maam yëpp dama ko jaay itam ñu seddal démb itam ñenn ci njaboot bi lu ne indi na ko ngir taxawaayam ngir pas-pasam waaye ngir jàpp goo xam ne jàpp na ko mbokki taalib fi mu ne itam mboolem ñi nekk ci tund wii ñoom ñëpp jóg nañu ànd ak moom bis
lamp yi fexe na ba mu ngi tàkk ci koñ bi robinet yi itam mu ngi xel te nit ñi dana fay kër yi itam ci boppam fexe na ba manqué na lu toll ci juróom fukki kër kon loolu faw ñu leeral wallaay ndeysaan ndax yow da ngay sët boo xam ni Sëñ Tuubaa daf lay tiital waaw la de dëgg yàlla mboolem ñi ngay àndal wala ku la xam wala ku la tudd pour tuddee Sëñ Xalil rek kooku de sang la yaa loolu rek ngay dégg baax loolu te bëgg ñëpp waaw ndax nii Cheikh Moussa mel ci Fass Mbao noonu nga mel ci Wakam bis ba nga fay def amul bis bu ko gënalee ci Wakam amul ku ne di la fa fekk nga fay liggéeyal sa maam liggéey boo xam ni bu ñëpp jëlaat yi sa alal du ko fekk sa dara du ko fekk loolu Cheikh Moussa mi xam na moo tax bi nga nee yegg si nga rek bi ma koy annoncé dafa jógin woo xam ni ngir yàkkamti laa gàttu bëreet la def bëreet ni ma moo du la waxoon ma ko bu yàgg ni ma gaare kon moom am na fu mu gàtt lii nga def nag rëy na lool ndax am nga gàtt waaye da nga ni faw nga jaar kon lii kaddu la yoo xam ni suñ waxtaan lañ ci doon yëkkati macha allah man ko sëkk ñaanal ko itam moom suñu xalil suñu borom bàyyi ko te yàggal ko te wéral ko itam jërëjëf ndax moom daf ma jàpp bëgg ma yéene ma lu ne caati dafa am bis ma ñëw Daaru Rahman ndeysaan kër gi ni mu amee ay gan ma laal bunt bi rek mu dégg sama tur daane ma yegg si ma dugg ci biir néegam man ma mën ak yow de ci biir wala mën ak yow ci biti loolu taxawaay la loolu rëy na loolu am na loo xam ne nag mëne su ko wax waaye Cheikh Abdoul Ahad mii nga xam ni doomu boppam ji barki dem rek yàggul sëñ Maxtaar Mbacke barki dem yàggul bismillah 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 baay bismillah ngom seel Mbakke booba yaakaar naa ni ñaar fukki at di matu waaye diiru lim fi nekk ba ni mu fi jógee Serigne Cheikh kenn moom musta tàllal loxo kenn ba ni mu fi jógee Daaru Rahman Gueye la nekk toog fa jaamu yàlla liggéey ndax Cheikh Abdoulaye Mbacké borom dër bi mooy taw géej waaw keroog bi mu feeñee jamono xasida mi nag xaq jaal xaq googu la Sëñ Tuubaa bind génn ni ku ci teg sa bët doo dem sax waaw kon moom mooy taxawaay boobu kon loolu rek lañ doon seede ñu bàyyi kaddu gi ak sëriñ bi waaw. asalaamaaleykum wa rahmatullah. ñu ngi sant yàlla bu baax. julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. nee na ñu ngi sant sëriñ bi bu baax. ñaanal Cheikh Mouhamadul Muntaqa sunu borom yàggal ko fi te may ko wér. ak mboolem njaboot gi yëpp. ak jullit yëpp. nee na yëkkati ab nuyoo teg ko ci loxol sëñ Abdoul Ahad Mbacké mii ñu àndal di sunu doom mu ngi ni toog waaw moom Serigne Fall moom sëñ Dambata moom Serigne ne ak mbokk yi ñu àndal yëpp nee suñu tuddee Serigne Modou nag dana yóbbaale ñëpp nee mi ngi nuyu si Abdoul Khadir mii toog nee na ñu ngi nuyu suñu mbokk mi doog a yegg si Serigne Sène ak ñi ñu fi fekk ñëpp nee na Cheikh Moustapha ñu ngi lay sant bu baax nee na ci taxawaay yu rëy yii nga am ak yitte yu kawe yii nga am nee na ci liggéey bii ngay liggéeyal Serigne Touba nee na jaare ko nag ci Cheikh Moustapha
nee na muy liggéey bu rëy nee na di ñaan yàlla la sunu borom gàttal nee na sëriñ bi nangu liggéey te am nañu ci yaakaar itam bu baax nee na nii ma ko waxee ci sama biir wax léegi nee na yàlla dafa def ñu gis ko sopp ko te yàlla rekk tax nee na booba lii ko leer ko woon nee na li ko leer mooy xam na ni surtout sëñ Darou Assane nga nee na mu am ak moom mbokkoo ngir Cheikh Ibrahima Fall xam na ni surtout sëñ mu jigal nga nee na mu am ak yow ak mbokkoo nee na soo ñëwee ci Darou Rahman nee na suñu dëkkandoo yi fa yëpp waa kër sëñ mu jigal la parce que nee na ñu am ab diggante ak sëñ Abdou Mbacké nee diggante bu yaatu waaye loolu lépp nee na li ko ci dàqal nee na mooy fare gi nga fare way juróom yi muy sëñ Amadou Mokhtar nga xam ni moom la ñuy xoole sëriñ bi nee tamata ko sëkk di magam di xaritam di léppam nee benn bis sax mu ngi koy wax sëñ Amadou Mokhtar di ko ñëw gii ma fii ñëw saa yu ma nammee dara ci Serigne Cheikh dama ñëw ci yow rek gis nee na loolu ngir cofeel gi ne am ci moom waaye nag xam nañu fi nga teg si ñax si Ahmadul Mokhtar fi mu la teg itam xam nañu si Ahmadul Mokhtar ku ko xam mooy képp ku mu jàpp xamal ni kooku ku mat a jàpp moom ay jikko lay ànd ak nit te Cheikh Ahmadul Mokhtar neexut a nax de ay jikko lay ànd ak nit xam naa fi mu la teg xam naa ni mu la jàppe ci doomoo gi ak safoo gi waaw wér na teg de lii ma wax léegi ci ay tuddam am na jamono boo xam ni Serigne Cheikh daf ko woo dafa woo lenn ci ak njabootam ni leen sëñ Ahmad saa yu jàppee nit daf lay wan ni jàpp naa moo tax lu ngeen xewle dafay bëgg a jug ñëw waaye nag da ngeen koy teggil coono yooyu baat boobu mu waxoon nag daal ni sëñ Ahmad nag bu la jàppee daf la koy wan moo tax saa yu teewee ci say barab daf may wóor ni nii munu jàppee ñu njabootam def nu njabootu boppam noonu képp la jërëjëf Mbacké nee na ñoo yem ci yow képp ne ñu ngi sant ci ñëw gi fii buñ sañoon dañuy ànd ak yow bis ba mu jeex ñu ngi ñaan suñu borom nangu liggéey bi nee na sëriñ bi gàttandu la ceeb tawfeex nee na di ñaan ci édition yi nga xam ni mooy ñëw nee na yàlla kattanal nu nag ba ñu mottali suñu yéene amiin yaa rabbal nee na ñëw gi ñëw jokk kóllëre la nee na ñëw jokk mbokk gi la waaye ñëw feddali nee na cofeel gi ne am ci suñu diggante te loolu nag yàlla képp lañ koy seen nee na lu jaxasoo bi yaatu yaatu nee na cër yi nga am yépp da nga koy sippi nee na téye ak taalibe te loolu nee musuma gis nga rax nee sëriñ bi nee ñu ngi sant bu baax foo teew nee na sëriñ Tuubaa sagu fa ci jëf ci yar ci teggi ak ci war ñoo ngi sant bu baax jërëjëf jërëjëf suñu soo nee waaw
asalaamaaleykum wa rahmatulah. sëñ bi maa ngi lay fay am nuyoo. di jégalu bu baax nag xam naa kàddu yi moom kàddu yi cant rek la. ndax sa jotaay bi nag wuute la ko sa waajur bu baax bi mujj daanaka léegi mu suñu Amadou Mokhtar. amuñu ak wuute. sa toogaay bi ak toogaay bi amul wuute. waaw ñu ngi sant bu baax ndax soxna Soda Diop. waaw. muy waajur sëñ Amadou Mokhtar. di waajur sëñ Cheikh Daara moom la yàlla dafa ci jigéen ñi àdduna yi. sax jigéen ñi fenn tamit jigéen ñi àdduna yëpp. soxna Soda Diop képp la ci yàlla defal. dina fi jógee nga bàyyi fi ñaari doomi góor. ñaari doomi góor yi kenn ku di sa xalifa bàyyi. te sa bàyyi sëñ Tuubaa jur ko. dëgg la de. loolu nee na soxna Soda Diop a ko wax. dëgg la yàlla jàpp dëgg la. waaw. te geneen jigéen dootu ko am. te lii ma wax nii nii ma ko waxee noonu la ko sëñ Moustapha Sall waxee bi ñu koy denc moom bi soxna Soda bi ñu ko duggee def bi bàmmee sëñ Moustapha Sall wax seet loolu man maa ngi taxaw lii ma wax la sëñ Moustapha Sall wax keroog dane soxna Soda mii tëdd moom rek moo am lii bàyyi fi ñaari doomi góor te ñaari doomi góor yi kenn ku ne sëñ Tuubaa di sa bàyyi ba nag ngay xelif sa xelifa bàyyi soxna si rek moo ko am kaw te genn jigéen du ko amaat kon sëriñ bi ñu ngi lay siyaare bu baax. salaamaaleykum. soxna Soda bisimilah Ndiaye bisimilah. sëñ Cheikh Mbacke. bisimilah Ndiaye sëñ Mbacke Ndiaye. sëñ Cheikh Mbacke Ndiaye sëñ Mbacke. keroog loolu la seere. ci bare bi dañ soxna si. waaye sëñ Cheikh sa waajur bu baax wa loolu nga wax ci digganteem ak sëñ Ahmadou. maanaam li ma ci gën a bàyyi xel. jamono bi soxna si nelawee. ñu soxna Soda. nga xam boobu ba xëy ci kër gi lay nekk. lu si ñaan gi sax. boobu ci kër suñu Cheikh Gaïndé Fatma bi ci kër suñu Mbacke soxna Loye fa la doon ñaan fa la nekk fa la féete woon moom daa ko ruus waaye ci fii sa yaram bi gën a dawee rek maanaam saa yoo ñëwee bu egsee bu ko yàlla bindee ci taar bi ak yiwee gi moom suñu Cheikh Daaru Rahman waaye bu egsee ba egsi ci sëñ bi nga xam ak sëñ bi borom ji mu ko jox nga xam ne day mel ne yow da ngay jàpp ne ñaari ñi moom ñaari mbokk lañ nii rek waaye bokk ñu jënd waajur bu leen nga xam bu egsee ba sukk ba nuyu ko sëñ naa ko sëñ laa jógal toogal nii jógal ci kaw waaye toog ci kaw ñoom ñaar ñu dend waaye maanaam ci ni ñuy waxtaanee yi maanaam bëggante gi maanaam doo gis image bi sëñ Cheikh Daaru Rahman di siggee di xool sëñ Amadou Mokhtar doo gis image bi sëñ Amadou Mokhtar di siggee di ko xool nga xamante ne nii moom jéggi na day wax daal moom it lii sëñ Amadou sëñ Moustapha Sall jataay bi mu mujj am ak sëñ Ahmadou Mokhtar le 5 janvier bi yàlla nga xam jataay boobu lañ mujj bis sax sëñ Moustapha Sall ci mbooloo rawatina mu yëkkati kàddu loolu jataay boobu noonu ma fàttali li ma ci bëggoon a wax sax waaye daal ci sëñ Cheikh daal xam naa digganteem ak sëriñ bi moom tubaarkàlla waaye daal sëriñ bi ñoo ngi sant bu baax loolu rek doy na sa diggante sama kilifa bu baax gii di sëñ Ahmadou Mokhtar ñi nga demee moom waaye loolu nga wax tamit ne sëñ ma digal doomum ji jigéen sëñ Cheikh Daaru Rahman sëñ Abdoulahi borom dëgg yoroon na ko ba sëñ Abdoulahi borom dëgg doom ju góor ji njëkk a gis waajuram jigéen jigal la sax moo ko jur sama yaay bokk baay moo ko jur sama yaay ñu bokk benn baay waaw kon yow li nga doon ci ñun bëri waaye li ñu ci dàqal nag doon sa taalibe bi li nga doon ci ñun li ñu bëri li ñu ci dàqal mooy doon sa taalibe bi wala nu mari ñun xam na ne ñu ci am taalibe tey nag loolu lañ ci bëgg a daal dañuy day xam ko ak cëram ñun suñu cër ci yoonu murid mooy doon ak taalibe Sëñ Tuubaa xam na ñu ngi xaj li wax suñu taalibe da di la xamal na nag ñu ngi lay gën a fas yéene jàppaat jàpp bu yes tax boo xam da nga xam ne Mbàkke jàpp ndax man bis bii rek la am bis bii kese la am ci bis bu may war a suuf moo tax ku ma ko fonkal mënu ma laay yemale ak ku ma ci seetaan ndax ki ma koy defal li mu doon ci man ndax man lépp lu ma am wala mu mel ni man jàpp naa ne bëgg sëñ Mourou Moussa moo ko may li sëñ Tuubaa wax ne lu mu am ci àdduna bëgg yonte bee ko may waaye man jàpp naa ne lu mu am ci àdduna bëgg sëñ Mourou Moussa moo ko may waaw waxuma samay maam ma ko liggéey waxuma dara man damaa jàpp bëgg sëñ Mourou Moussa lu ma am ci àdduna rek moo ko may ndax dafa guma ci moo guma yàlla ci àdduna lu ma mën a may li ma am liggéeyal guma yàlla lu ma mën a may li ma am dajuguma ci àdduna ay coono yu ma mën a may li ma am Ndakaaru gi yàgguguma fi te moom ba ma demee ba lu fi nit am suñu borom jox ma ko te dajuguma fi ci ay coono yooyu jaamooguma yàlla lu ma mën a may damay xam ne kon
bëgg gi sëñ Modou Moustapha tam wér ma ne moom su fekkee am naa lu ma baax loolu moom def naa ko moom wér na ma ne man bëgg naa sëñ Modou Moustapha loolu moom amu ci ñaari xel kon nag loolu moom maa ngi la koy gën a seereel nga xamante daal sant nañ bu baax a baax a baax kon bis bii sëñ Modou laa koy defal ci li nëbb ak li fay li may wax waxtu wu ne nag du ma wooteel sëñ Modou Moustapha ba ñëpp wuy si ma di ko nax du ma ko def bis bi sëñ Modou Moustapha moom ci biir moo ko moom ci bitti lu mat weer ci ginnaaw wala lu tegal ba ñu duggee ci rajo laa tàmbali woon li leen wax mbooloo yi ma àndal liggéey bi ne leen damaa bëgg ñu jàngal sëñ Modou Moustapha li mu am ci àdduna muy 58 ans la sëñ Modou Moustapha dund juróom fukki at ak juróom-ñett dund ma ne leen nañ ko jàngal ci ay kaamil balaa bis bi ñëw bu bis ba nag lu mu jàng ci ay kaamil wala ko ci jàngal ko 1 million ci sawratu Ixlaas jàngal ko 1 million ci istixfaar defal ko 1 million salaatu ala nabi defal ko 1 million ci asma lim yooyu yëpp man Mbàkke danañ ko lii sëñ Modou Moustapha maanaam diggante démb ak tey li fi ñëwagum ci teraanga kenn xamul nu mu toll sama njabootu bopp gi man la liggéey sëñ Tuubaa bi fii démb jënd gileem bale ko addu yu takk mu jëbbal ma ko sama njabootu bopp yi nga xam ñoo féete Tuubaa di sa ñu ci ëpp di samay mbokk démb ñëw nañ jënd aw nag bu mag wala ko addiyee ñëw jëbbal ma ko sëñ Modou Mboum mi li mu fi andi démb dugg màggal bi moo ko joxe moom mii doon te daaw damaa yónnee waa juróomu jigéen lépp juróom fukki junni pour mu ndugal ma mu teg ci bëtam mu ne ma loolu sama njëriñ jigéen dafa daaw baal ma def faram waaw yi toog kon moom ndugg màggal gépp rek moo ko yéen andi ko ba noppi andiwaat yoo ay addee yoo xam ay xaritam ñoo ko jox ne ko joxal ma ko te ñoo ñëpp suñu defee seen alal ci bis bi moom mi moo ndax man nee naa ko bis bi lu ma jox bàyyi naa jox ay carte du carte invitation bu ko mën a carte suñu invitation soo joxee ma ko banaa ko bàyyi naa ko loolu lépp dootuma ko defal mooy ndax damaa xam bis bi fi ma toll nga xam ku am yëg-yëgu nag jàppale ma ci bis bu ma yëgee sa mbir damay man lu ma ci bis bi lu ma ci ñu defal bor la ci man moo tax du ma ci yéem teraanga di ma ci ñu defal ndax bis bu ma yëgee sa yitte wala sa bis boo am su ma ci excès nga xam ne fay naa la ko bis bi foofu la ma toll moo tax du ma ci doorati ay carte di ko jox ay nit du ma ko defati foofu laa ci toll sama diggante sëñ Modou Moustapha ndax damaa jàpp ne sëñ Modou Moustapha noppi nekk moo tax bis bi bala ma kaa woote lu ma war a màggale màggal bi dama koy denc ba noppi doog di woote bis bi noonu laay def man moo tax du ma ci sonal ay nit defar ay carte di war ay nit dén ko du ma ko def ndax bis bi moom lépp jàpp na ni ci man lu ma ci war a def rek sëñ Modou jox na ma ko laata may woote bis bi waaw léegi kon moom ngi noonu la def waaye dëkk bi it kon bii ma dëkk daanaka kii wàllu yàlla liñ fi indi ci ay nag indi ko fi ay gàtt mënut a jeex ci bis bi waaw mënut a jeex màggal gi mënut a jeex ndax gëj na maa màggal gi ba màggal ba noppi te desoo ma ñaari nag yu ma rëy at yëpp maa ngi koy def te ren yëpp naa ne mooy ram kon nag Mbàkke bis bi moom sëñ Modou lañ ko defal waaye nangu na ko te loolu sëñ Ahmadou Mokhtar ma waxal boppam ne ma xam na ne man ko bëgg sëñ Modou Moustapha la waaye moo ma waxal boppam ne moom xam na ne taalibe sëñ Tuubaa la moom wax na ma loolu moom waaw sëñ di nuyu sëñ Laxat ne sa doom jee nga xam ne di ko jaale sunu kilifa bu baax boobu ngi fi bàyyi ko di maam jur waajur mu góor di sëriñ Tam Xatta Mbakke doon xel bu sëriñ Ibrahima moom Cheikh na Xadim ñaan suñu borom dolli fele fas bu baax di ñaan di siyaare sa ñaari jëwriñ yu baax yi nag di sëriñ Xaadim sëriñ Modou nga xam ñoom it ñoom daanaka ñooy seen takk ndeer yi waaw ñooy seen takk ndeer dañu gis ko rek gis leen sa wet man de yàlla li ma tim xam na ne jaxasoo ma ak ñoom ñu leen wëdd laa ñuy wax nag sama borom nag loolu nag moom dama ci waxtaan ak indi seen taxawaay ma ci waxtaan ku mel ne suñu amatu suñu bëree bëri seen melokaan ak seen wëdduwaay su ma si soo yéen lu ngeen ci man ko waaw te it loolu rek laa fas yéene sama diggante ak ñu sant bu baax di leen gërëm di gërëm seen bopp yu baax yi nekkaat yi ma yor yëpp ñu seen biir njaay ñi laa ko waxee di suñu mag di suñu kilifa suñu Cheikh Ndao fi nekk si léegi ak seen Fallou Ndiaye ñi ñoom ñëpp di leen war suñu daal waxtaan nga xamante ne ñoom ñi lu ma nekk rek am nañ ko lu ma xew la ñoom ñi boobu ñëwee dañ leen fekk loolu moom lañ ma gis nga leen ñii Tuubaa la mbir yi nii démb lañ bëggoon a ñëw waaye nekkoon ci ay karan-karan ba xaw guddee noonu lañ bàyyi mu tey ñëw fas yéene fekk toog ba bis gi jot ànd ak ñun lépp nga xam kon loolu nag la am bokk njëriñ kon ñoom fi ñu ma war a féete seen ñoom sama mbokk bopp yi féete nañ ma loolu la ko seedal fi ñu doon yàgg sëñ Moustapha yàgg sëñ Ahmadou Mokhtar yàgg yoonu yëpp waaw ñu ngi seen baax man li ma ci dolli